matar numbe sambay job serigne kokki samam lergue bawan ñok ba mak ablay soxna ñaan modum soxna ñaan aminto soxna ñaan sotu la jor sotu serigne touba sotu matar numbe yow li geewel yi wax nga len di teral mom la lay wax nga may dor ak di ba khas ak di ma saga li geewel yi di la wax nga len di teral je répète mom la lay wax nga may dor won ma mo xol won ma kan te wala wayal mamilo indale mamilo indale ay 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 mamilo indale mais li ngay live ci TikTok bi jarna 14 milliards mono baye di ma top ak di ma wer baye ngay ni may president fans club bi matar numbe sambay diop serigne kok mi naturel bi nga dakhé ci télé bi man la jé joxé 10000 no teng ko yok tay 10000 téyewuma dé ma jox la 30 gëna la wone